bi lamp asamaan fayee suufu Sénégal di jooy ngir askanam gindeeku ci lëndëm gu tawoon a jeex mu doonoon fani xeebeel feeseen dell tiis ak naqar Sénégal doon jooy ci xoli nitam ay rangooñam doon tuuru doon sotteeku ci bëti askanam. li sababoon lii mooy ñuul gu cosaanoo ci ab der ku ko yàlla masaana jox dañ lay génn ci doomu aadama gaalu islam ba noon bay waaj a suux lu rafetoon tàmbali di ñaaw lu weexoon tàmbali di ñuul waaye ci jamono jooju yàlla dafay wàcce woon ay niitukaay yu daan niital askan wi ba duñu joggi benn ndëgg sërëx tegaat leen wanaat leen ñoom ñooy ñan làmp yooyu doon niit ngir génn askan wi ci yoon wi ci jamonoy lëndëm ga bokk na ci ku ñuy woowee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. ndamal juddit la di sag bu nu sagal islam bu taxaw la moonu sigil defar yoon lu manki woon mu matal dàq lëndëm daldi ñuy leeral ciy Sëriñ Tuuba sant ko war na ab jullit te it delloo ko njukkal war na képp kuy nit ku ñuul bëgg ko wareef la ci bépp sénégalais mu sopp ko. dafa bokk ci ñu doon xeex sunu àq seef sunu diine dignité nan bàkkee liggéeyam bokkandoo bëgg ko ba jeex ci tàkk ku ñu teg ci yoonu yàlla weddi ko moo di naaféq yonent bi feesoon dell ci jëmmam dëggu woon ci gëm-gëmam àdduna jublu ko mu du mooyu ko fonkoon xam-xam ku réer mu ginni defar doonoon mission wam. ñun waa Sénégal mënuñu koo fay jot nañu jug bés ni ki tey saf ci Bamba wax ci moom bu dee reye nanu rey lii ak tàmbali la xel mu sell nanu yàlla may ñu àggale li ñu soobu ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ñun taalibe yi jot na ñu gën a xuus ci Bamba sunu ko defut dunu gor moo taxit dinañu seey ci Bamba ñu yem fii ba beneen yoon ñu ñëwaat ak yéen ci Cheikh Ahmadou Bamba.